ملكت برب الماء للأمان والجبال الذي أرسل هذا ملك الخلق مرامي وعجبي لأبد بحمد وشكر aousubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Cheikh Salih Mbacke mboolem dongay tërbe yu Serigne Saliou yi ci turu ak ci njiitu Serigne Abdou Ndiaye jëwrin ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare yéen ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi itam ñu fas yéene jottali ay kàddu yu ndigal yu bàyyikoo ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke noo ngi koy ñaanal sunu borom yàlla na ko fi yàggal lool te may ko ak wér eggaleel ko yéeneem jataay bu mel ni at mu jot dinañ ko am ak moom ñun itam dinañ yëkkati ay kàddu ci turu dongay terbiye yi jëmee ko ci mboolem murid yi nga xam ne am nañ yéene liggéeyal Serigne Saliou te at mu jot ñuy xaar liggéey bi tey jii Serigne bi dafa yebaloon jëwriñ ñi ngir ñu dem ci tool yi muy tool yi Lagan ak tool yi nekk Xelkom ak tool yi nekk Touba Darou Salaam ngir ñu xooli liggéey ba ak jëwriñ ya fa nekk fan la liggéey bi toll ba ñu eggee saytu nañ lépp ba dellusiwaat fii ci Touba fekk ko fi bi ñu ñëwee itam yoon wala ci aju lépp wax nañ ko sëriñ bi mu yëkkati kàddu yi cant ak mbég tàmbalee ci cant goo xam ne nii mi ngi koy jëmee ci mbooloo mi tey wax ne lii ñu doon doxi moom ñun ñoo ko waroon a ànd doxi ndax dafa jàpp ne la muy def ca daara ya te ñun fekkewuñ ko dafa mel ne ñun la koy defal kon la ñuy def ginnaawam itam te fekkewu ko day mel ne moom lañ koy defal ndax mbir mi yëpp lenn la ginnaaw nag liggéey bi egg si na fa mu daan egg mel na mu daan mel ñu ngi ciy sant sunu borom baax di ko ci gërëm kon nag la nga xam ne mooy ndigal li ñëpp doon xaar mooy ban bis la taalibe yi di am ndigalul dem Xelkom ngir bàddali liggéeyu tool yi sëriñ bi jàpp na ko fukki fan ak ñett di ajjuma ci weeru décembre muy vendredi 13 décembre 2024 loolu mooy bis bi sëriñ bi joxe ginnaaw bi mu joxee bis bi itam teg na ci ay ñaanal ñëpp bis bi yàlla na fekk ñëpp ci jàmm yàlla na leen fekk ci ak tal yàlla na leen fekk ci matug mébét yi nga xam ne doon nañ ko xaare bis bi waaye itam nag mu soññeewaat ci loo xam ne nii xam naa sëñ Abdou dañ ciy jaar rek waaye la ca sëñ bi soxla doyut ci jotaay bi muy sellug liggéey bi matug liggéey bi ak mel na mu war a mel ndax liggéey bu lu mu bari la ca sell rek la sunu borom di fay te bu fañoon day ku génn sa kër dem ca tool yi boo dellusiwaatee
la nga taamu woon lépp sunu borom dana la dajaleeg moom. mu mel ne nag bëri na ñuy dem ak xër goo xam ne nii liggéey ba dadul liggéey doole rek yem ci waaye liggéeyu xam-xam la ku baaxuwut a bay dana jafe lool nga fekk la gën a jafe ca bay nga bëgg koo def te mooy jëri tàqale gerte ak ngooñ loolu nag ñu fexe ba ñu ko man di ko def ba gerte gi ñu di ko jëri njëri mu set dara bañ cee des nee na loolu yitteem la ci liggéey bi la ca des itam mooy for tool yi ba mu set muy forum ngooñ muy for gerte gi ba mu mel ne war a mel ñaar yooyu da cee taxaw lool soññee ci ginnaaw soññee boobu itam ñaanal ne ñëpp sunu borom may leen kattan ak ndimbal lu ñu eggalee seen yéene ci liggéey bi kon li gën a gàtt ci daal ci ndigali sëriñ bi ci gën a tënku mooy sëriñ Cheikh Mbacke jàpp na liggéey Xelcom bi vendredi 13 décembre 2024 soññee na itam ca la ñu tax a jug muy liggéey ba ñu sellal ko kem suñu kattan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.